waaw kii de day laaj azabul qabri mu ne ndax day nekk fil jismi war ruuxi am fil ruuxi faqat. laaj bi de dana tontu li moom dafay loo xam ne dana gudd lool ndax bu gàttee rek du leer. azabul qabri mbugalum bàmmeel lu mat a laaj la lu tiis la te lu reglu la te lu mat a fàggu la ngir mucc ci waaw ku ci mucc rek sa yow këpp na ku ci mucc nag sa mbir yëpp baax. roo ak yaram la wax roo wala may wax nañ ci wax yu bari borom rooxi nit yi simple yi nga xam ne maanaam nit ñi laaj àdduna rek seen roo yi ñi ngi faral a nekk ci ëttub bàmmeel yi maanaam ci fi bàmmeel yi nekk dañuy wëndeelu. am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne sax gis nañu ne li ñuy wax kayaas yi luy jommal nit ñi roo yu bon yi nga xam ne roo yu bon la xam ne landi nañ ci bon ba tilim ba xeeñ ba yàqu dañuy génn melowu ñaaw woo xam ne dana tiital nit ba mu jommi wala mu dofloo ko wala mu rey ko. ñu ne arwaaxu shuhadaa yi ak siddiqoon yi ñoom seen roo fu muy nekk am na ci kummalul aarifine yoo xam ne seen roo ma ngay nekk ci buntu àjjana lu mel ne déeg jóge ci àjjana foofa la ñuy toog di xool àjjana ngelaw li di leen upp bànneex bi di leen dugg ba yowmal xiyaam. ñenn ñi dañuy wëndeelu fu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ruuxi way texe ñi mu ngi nekk ci joxi picc yu wert yuy far ci dëri àjjana ba jant so ñu dem ci ay ngunu yu nekk ci peeri aras fanaan ca wala maa ngi indi wax yu bare ci ruux yooyu ñu ne ruux gi ci boppam mooy wert ndax texe gu metti gi amee melaw picc mu amee bindu picc wala ruux gi day nekk ci biir picc mi wala maa ngi am ci ay wax yu wute ruux yi nga xam ne bokkul ak shuhada yi mooy ñi dee ci xare l'islam ak ñi amee seen atte xam ngeen ne shahid bu ñu ko waxee shahid lu yaatu la waaye shahidul mu'tarak mooy bi ëpp daraja xam ngeen ne ku kër màbb ci sa kaw nga dee shahid la mar di taali jigéen bi ëmb di mucc faatu shahid la shuhada yi bari nañ ku biir di metti ba nga faat bari nañu fukk lañu yoo xam ne ku ci nekk shahid nga doo am laaj ko bàmmeel waaye nag shahidul mu'tarak moo tax ñuy wax mooy ki ëpp daraja mooy ki nga xam ne dafa nekk ci jihaar ba dee ca ñooñu lañu wax ne ñooy nekk ci joxi picc yooyu le ñu ni nag am na roox yoo xam ne mooy rooxi kumbal yi bu leen neexee àndi ca ñooña bu leen neexee dem ci ña ca buntu àjjana nga xam ne fa la ñuy nekk toujours bu leen neexee ñuy wëndeelu ci jamono ji ba di xettali ay nit ñu nekk ci tiis di fekk nit ku am jaaxle ñu feeñu ko moo xam ci jëmm jëy seen jëmm wala jeneen jëmm wala jëmmi leneen xamal ko la ko jaaxal. roo mbugal mettit lay doon ak naqar ak tiis mbugal xeet yu bari la mbugal mi jiitu ci bu ñuy dugal nit ki ci bàmmeel lay tàmbali ci ñi ñuy dugal ci bàmmeel masalan mu ngi tàmbalee ci suñu borom daf koy dal di won daraje yi ñi mu nandoonteel ñi mu bokkal ya ñu am ak moom ñi mu suufee daraje yées leen fuuf wan ko li mu perte lépp wan ko li mu bëggoon lépp te musu ci fab te am ko te musu ci fab def ci yàlla wan ko yooyu yëpp perte boobu muy perte ak naqar woowu muy naqar yi mooy mbugal mi jiitu nga xam ne duñ duggee ci bàmmeel malaayka yi nga xam ne ñoo koy laaj ak see guñu ñaareel bi ñu wan ko tiis bi nga xam ne ci la jëm ñetteel bi buñ ko suulee ba dëdd ba ki mujj jóg dox juróom-ñaari jéego nga xam ne ñu ngi dégg seen tànk yi munkar ak nakiir dal di agsi mooy ñiy laaj bàmmeel ñiy laaj ci bàmmeel xam ne seen melaw yi malaayka yi sax dañ leen a ragal di musli ci ñoom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah ñooñu bu ñu agsee melaw ñuy dikkee wala iyaatu billahi la rawatina bu fekkee ne dañoo ñëw nag ci koo xam ne kii ku ñu yërëmul la melaw ñuy dikkee dara mënu koo dékku fekk na mbugal yi sax fa mu commencé ci sukuraat ndax malaayikam dee mi ci boppam rek gis ko mu gën a tiis bépp tiis
gis ngeen sax ci muqaddima maanaam introduction Masaalikul Jinaan bi misaal naa ci yooyu mbugal mi dañu ne roo kenn du ko mbugal wala ñu xéewal ko te nekkul ci yaram bu roo nekkul du yëg dara roo nag na mu demee roo ñaari dee am nelaw ak dee nelaw nan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee ne kii nelaw rooxam jëm aras bu fekkee ne ci diggante bi la gisee li mu gis mën nay dëgg mën nay bañ a dëgg ndax seytaane mën na koo dogalee bu fekkente ne nag dafa dem ba àgg aras li mu gis lépp dëgg la mooy ar-ru'ya saalihat min rajulin saalihin juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwah bu fekkente ne dañu ne roo ci nelaw nan lay génne ci nit ki muy dund roo bu génnee dana wacc ci yaram ay tàng-tàng ak vapeur ak tuuti ci leer goo xam ne mooy tax nit kiy dund buñ ko laalee rek yaram bi bu yëngoo mu dellu si waat ñu misaale ko ne ki nga xam ne dafa dugg ci déeg di féey sumi mbubbam ca kaw ban ñu sàcc ko léeg-léeg mu geesu ko mooy roo lu mu sori mel ne dafay geesu yaramam muy mbubbam mi mu nekk te génne gu ko nit ki moo tax bu ko geesoo ba delluwaat la mu cay wacc dana tax nit ki day continuer dund na mu doon dund waaye du yeewu ba muy yeewu bu fekkee nag léegi dee la bu deewee roo bu génnee ba nekk fu muy nekk moo xam ci malaani yu jóge safara yu lëndëm yu xasaw yooyu lañ ko taxañ muy ruu yi way texee di ñi dugal ko ci suufu barsax ci gën ji tabax li suuf moo xam dafa nekk fa gën jaakaway lii na di xool àjjana wala mu àjjana di ko upp wala mu nekk ci jokki picc yooyu lu mu ci mën a doon dana wacc maanaam li ñuy wax rayon maanaam ak ceeñeer goo xam ne mooy ñëw ba ci bàmmeel bi ceeñeel googu lu ñu mbugal rooga ci yaram woowu la koy yëge maanaam fi mu nekk donte yaram wi ràpp na ba nekk suufit foofu la koy yëge mbugal nag ni mu demee mbugal moom buñ la nee ay jaan ñangoon ñoo koy matt jaan mën na ñëw di ko matt boole métti yu matt gi ak raglu gi mu raglu ni mu koy gëdde ak li mu koy wax lu bon li mu koy wax mën na itam jaan itam mattam du dara lu dul dangar ji rek la dangar ji itam li muy def mooy métti rek bu neexee suñu borom it mu dugal métti woo nga xam ne mel ne bu ko jaan mattoon rek te gisul jaan déggul jaan waaye ni dangari jaan di méttee ci ku mu matt mu méttee noonu kon mbugal ay xeet yu dul jeex la xeeti mbugal ni ki xeeti xéewal dul jeexe xeeti mbugal noonu la dul jeexe li mbugal li am yaram kenn du ko mbugal ci lu dul roo kenn du ko mbugal te nekkul ci biir yaram ba dañu ne yomal xiyaam waxtu woo xam ne nit ñi dekki nañu roo gi day am rapport ak yaram bi ba nga xam ne yaram bi yeneen yaram lay doon woo xam ne ni yaram bi yenoo roo gi ci adduna noonu la roo ga di ëppee doole yaram bi ba mel nag seeyal ko ba dootu am waaye roo nit ku baax bu la feeñee itam bu ñëwee ak fu mu génnee jëmmi kooka lay dikkee kon roo gi la ñuy mbugal ci yaram ndax ceeñeer ba jógee ci roo ga mu ngi ci bàmmeel bi kon mbugal mi dana ko yëg ni ko ku deewul ni mu yëgee lu metti waaw kii de day laaj